Bienvenue dans votre émission Fortifie-toi et prends courage. Présenté par le pasteur Malik Diop. Bienvenue dans votre émission Fortifie-toi et prends courage. Ñëw leen ak jàmm dal leen ak jàmm seen émission dagalu leen te jëm ca kanam. Aujourd'hui, je veux vraiment parler des grâces et les faveurs que nous héritons en Christ. Maanaam li ma bëgg waxtaane tey mooy yiw ak ngëneel yi nga xamante ni dañ ko donn dañ ko am ci borom bi Yeesu. C'est très important de savoir ces choses-là parce que c'est une bénédiction que Jésus nous a apporté. Il est mort, il a pris le châtiment qui devait tomber sur nous, il l'a pris sur lui, donc il s'est fait pécher pour nous réconcilier à Dieu. Kon dafa am solo ñu bàyyi xel loolu ndaxte borom bi Yeesu dafa jël gàddu maanaam bàkkaar alkande bàkkaar bi waroon tegu ci suñu kaw moom daf ko jël ci suñu wàll, donc dafa am solo ñu delloo ko njukkal waaye ñu xam itamit maanaam yiw ak ngëneel yi nga xam ne dañ koo am ci borom bi Yeesu, même si la partie la plus importante de notre héritage est dans les cieux. Cela ne demeure pas moins qu'en Christ nous avons des grâces et des faveurs qui soient notre partage. Maanaam li ma bëgg wax mooy donte sax li nga xam ne dafa ëpp solo ci suñu ndono fa nekk ci kaw asamaan waaye loolu tamit dindiwul que ni am nañu ay ngëneel yi nga xam ne borom bi Yeesu defal nañu ko fii ci kaw suuf. Dans le livre de l'évangile de Marc chapitre 10 au verset 29 il dit Jésus répondit, je vous le dis en vérité, il n'est personne qui est quitté à cause de moi et de l'évangile, maison, frères, sœurs, mère, père, enfants ou terre, et qui ne reçoivent au centuple présentement dans ces temps-ci des maisons, des frères et des sœurs, des mères, des enfants, des terres avec des persécutions dans le siècle à venir, la vie éternelle. Ça, c'est très important. C'est ça notre héritage. L'héritage, en tout cas une partie de notre héritage. Prendre les persécutions comme des malédictions, mais ça fait partie de notre héritage, des faveurs que nous avons, en tout cas sur cette terre. Kon niki ay talibé Yeesu waruñoo ragal bu fekkee ne jafe-jafe dafa am ci suñu dund, fekkee ne nit ñi dañuy xatal dañuy bundu xatal ndaxte bokk na ci li nga xamante ni moom la ñu borom bi Yeesu dencal dafa am solo ndaxte wax na ko ci kàddoom nee na ci dëgg-dëgg maa ngi leen ko wax képp koo xamante ni ci kaw suuf si dëddu na ngir man ak xibaar bu baax bi muy kër di mbokk yu góor wala yu jigéen di waajuru góor wala wu jigéen di ay doom wala di suuf et qui ne reçoivent au centuple te du jotaat lu ko mat téeméer ci jamono yi ñu toll nii mu am ay kër ay rakk ak ay mag yu góor ak yu jigéen am yaay ak ay doom ak suuf waaye itamit ak ay persécution maanaam ak ay bundu xataal maanaam nit ñu bañ ñu nit ñi duñu persécuter dans ce siècle dans le siècle à venir la vie éternelle te ci at yii di ñëw ci maanaam ci jamono yële di ñëw mu am dund gu dul jeex. Donc ça ce sont les deux aspects que nous devons garder avec des persécutions et dans les siècles à venir la vie éternelle. Kon dañu am yooyu yëpp dañ ci jotaat ci kaw suuf waaye ci jamono yi ñëw ñu am dund gu dul jeex. Donc c'est vraiment important quand nous sommes en Christ, en plus des persécutions, nous avons des bénédictions. En plus des bénédictions, nous avons des persécutions. Donc, ce qui nous accompagne dans ce siècle-ci, sur cette terre, et dans les siècles à venir, nous hériterons de la vie éternelle. Kon niki ay talibé Yeesu ci jamono ji ñu tollu lu dinañu am ay ngëneel waaye itamit dañu am ay jafe-jafe loolu la borom wax bokk na ci li nga xam ne moom la ñu en tout cas moom bokk na suñu ndono ci kaw suuf ndaxte borom bi moom ci loolu la jaar. Donc ñun itamit waruñoo raw wala ñoo ragal a jaar loolu te xam nañu war nañu xam ne ñi nga xam ne dañ ko bañoon ba tekk loolu dinañ ko teg waaye itamit am nañu ngëneel mooy kente ni ci àllaaxira dinañ nekk ci jotaayu yàlla dinañ am dund gu dul jeex. Loolu moom mooy li ci gën a neex, la vie éternelle, nous hériterons de la vie éternelle. En tant qu'enfant de Dieu, notre Père Céleste prend soin de nous. Donc en tant que des enfants de Dieu, il prend bien sûr soin de nous. Ni ki ay doom yàlla suñu bàyyi dafa ñuy toppatoo dafay bàyyi xel suñu daf ñuy taxaw naturellement itamit ni ki
waajur niki nit dañuy toppatoo suñu ay doom te warugar la te wareef la te donc bu yàlla jëlee responsabilité bu yàlla jëlee en tout cas décision wu adopté ñu boole ñu si njabootam kon dinañu toppatoo. Donc si l'Éternel prend la décision de nous adopter en tant que ses enfants, il prendra soin de nous comme naturellement le fait un père naturel. Que ce soit un enfant qu'il a donné naissance ou bien un enfant qu'il adopte, il va s'occuper du bien-être de cet enfant dina toppatoo talibé boobu. Donc fortifie-toi et prends courage dans le Seigneur et sache que le Seigneur veille sur en tout cas ses enfants. Un enfant n'a-t-il pas le droit de profiter des biens de la maison de son père? Un bon père ne prend-il pas soin de ses enfants? Kon ndax doom bi amul sañ-sañu maanaam dund ci kër baayam te am sañ-sañ ci lépp lu nekk ci kër baayam? Niki noonu baay bi dafa am wareef ci doomam te war a toppatoo doomam. Et en Christ nous sommes comme ça. Te ci Jésus Christ noonu la fa demee. En Christ nous sommes libérés, délivrés, guéris. Te ci Jésus Christ maanaam libéré nañu maanaam tekki nañu suñuy chaîne maanaam bàkkaarkat te wéral nañu itamit maanaam musal nañu libéré nañu maanaam dindi na jéngi yi nga xam ne moom la ñu jéngoon muy ci bàkkaar mooy jéngi yi nga xam ne moom la ñu seytaane jéngoon mu libéré ñu mu dindi ñu ci loxo yi seytaane ba pare mu wéru ñu. Loolu la Galates chapitre 5 verset 1 dit: c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc fermés et ne vous laissez pas mettre à nouveau sous le joug de la servitude. Kon Yeesu daf ñu dindil maanaam yenu njaam. Yeesu teggil nañu loolu aussi itamit. En Jésus-Christ nous sommes bénis. Si Jésus-Christ dañ ñoo barkeel. En Christ nous sommes bénis. Donc fortifie-toi vraiment et prends courage. Sache qu'en Jésus-Christ tu es délivré, livré, guéri, mais en Christ aussi tu es béni. Jean chapitre 14 verset 12 dit: en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera des œuvres que j'ai fait, et il en fera de plus grands, parce que je m'en vais au Père, et tout ce que vous demanderez à mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Nous sommes vraiment bénis. Mu Yeesu mu ci dëgg maa ngi leen koy wax, képp ku ma gëm, ku gëm ci sama tur dina def ay mbir yu kéemtaane, dina def ay mbir yu rëy, ay mbir yu gën a rëy sax li ma def, ndaxte maa ngi dem et tout ce lépp lu ngeen laaj ñaan ci sama tur dinaa ko def ndax ngir ñu mën a màggal baay bi, pour que le Père soit glorifié dans le Fils, ñu mën a màggal baay bi ci doom ji. Donc c'est très important. En Jésus-Christ nous sommes protégés. Si Jésus-Christ dañ ñoo aar. Donc vraiment dëgërlul te jëm ci kanam, ndaxte Jésus-Christ aar na la. Si Jésus-Christ soxlawuloo boo nekk si Jésus-Christ soxlawuloo ay takki, soxlawuloo ay sangu, soxlawuloo dem ci ay bërëb, soxlawuloo yi ay sarax. Yeesu ci boppam moom moo lay aar. Tu n'as pas besoin de protection, tu n'as pas besoin de gris-gris, tu n'as pas besoin d'aller dans des lieux sacrés. Jésus-Christ est ta protection. Donc fortifie-toi et prends courage, car en Jésus-Christ tu es protégé. Marc chapitre 16 verset 18 dit: ils saisiront des serpents, s'ils boivent quelques breuvages mortels, il ne leur fera point de mal. Am na solo. Et mu ne dinaa leen aar, dinañu jàpp jaan te du leen def dara, dinañu naan bu ñu leen joxee sax poson bu ñu leen ko naanlee du leen def dara. Si Yeesu Christ kon daf ñuy aar. Yeesu Christ aar nañ, soxlaatu ñu dem ngir wuti ci ku ñu aar, ndaxte Yeesu mat na vraiment, mën nañu muur te loxoom rëy na ngir musal ñu ci lépp luy pexeb noonu bi di seytaane. Acte chapitre 18 verset 9 dit: le Seigneur dit à Paul en vision pendant la nuit: ne crains point, mais parle et ne te tais point, car je suis avec toi et personne ne mettra la main sur toi pour te faire du mal. Ndegam rek lii la yàlla waxoon Paul, loolu la ñuy wax itamit. Nee na waxal te bul noppi, maanaam waxal xibaar bu baax bi, seddool xibaar bu baax bi, defal seede bi, dundal dund gi la borom bi di dunduloo, gi la borom bi Yeesu may. Bul ragal, ndaxte kenn du la jàpp ba di la def lu metti. Donc yàlla mu ngi ñuy aar, mu ngi ak ñun. Nous sommes protégés en Jésus-Christ. Donc nous ne devons pas avoir peur, nous ne devons pas vraiment nous laisser apporter par cette peur. En Jésus-Christ, c'est Jésus-Christ am nañu doole. Nous sommes puissants en Jésus-Christ. Luc chapitre 10 verset 19 dit:
Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. jox naa leen sañ-sañ ngeen dox ci kaw jaan yi ak jiit yi si doole noon bi, si doole seytaane, lépp lu seytaane téye jox naa leen si sañ-sañ. maanaam tey jii gis nañu lu bëri parfois ay bâtiment yoo xam ne dañuy wax ni dafa am ñu fa dëkk ñu abandonné bâtiment yi, waaye gis nañu ay chrétiens ay taalibe Yeesu ñëw si gox yooyu, si dëkk yooyu, si terre yooyu, si suuf yooyu, si tool yooyu, ñëw fa taxaw fa te samp ko mu nekk suuf suy dund. mën nañ si joxe misaalu Bercheba, muy tool bi nekk ci Mbuur te ay taalibe borom bi Yeesu taxawal ko mu nekk foo xamante ni boo déggee histoire am amoon nañ si yu bëri xamante ni suuf sa bu ñu cible bu ñu yi ni mel am na yu fa dëkk yooyu yëpp, waaye borom bi jox na ay taalibeem sañ-sañ ñu dëgg si lépp loo xam ne seytaane daf ko yàq. lépp loo xam ne seytaane yàq na ko borom bi jox na barke bi ay doomam ay taalibe ma xam ne fépp fu seytaane yàq bu ñëwee mën nañ ko defaraat. donc waruñoo ragal. Nous avons la puissance de Dieu. Il nous a transmis cela et il nous a donné son pouvoir. C'est ce qu'il disait à ses disciples. Tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. sañ-sañ bépp jox nañu ko ci kaw suuf si ak ci kaw asamaan te sañ-sañ boobu la borom bi jox ay taalibeem ni leen dem leen nag yónni naa leen ci kaw sañ-sañ boobu. donc nous ne devons pas avoir peur. Nous devons avoir foi en Dieu. Nous devons avoir foi en Jésus-Christ. ñu xam ni borom bi Yeesu matal na lépp, jox nañu sañ-sañ bi, jox nañu doole yi. dafa am solo. Tout est maintenant possible. Nous avons accès au miracle. kon lépp mën na lépp mat na, borom bi Yeesu matal na lépp. kon ubbil nañu buntu yi ngir ñu dem si kéemaan yi, ngir ñu en tout cas mën a matal, ñu mën a fësal borom bi Yeesu si moom. Un miracle est une action impossible dans le naturel mais qui devient possible avec Dieu. maanaam kéemaan mooy loo xamante ni si naturel nii rek si ay nit mënut a nekk, nit mënu ko def. mënul nekk nit dafa ne lii de mënul nekk ndaxte xam nañu nit mënu ko def, waaye si yàlla mën a nekk, si yàlla mën a sotti la te loolu mooy li yàlla def ngir ñun. Dieu donne à ses fils et filles d'avoir la capacité de bénéficier ou d'opérer des miracles. kon kéemaan wooyu nga xamante ni yàlla rek moo ko mën a def, mooy loo xam nit xel ak bët mënu ko natt, nit mënu ko def. yàlla may na ay doomam njabootam góor muy jigéen ñu mën a def kéemaan yooyu. dafa am solo que Dieu nous a donné de pouvoir opérer des miracles. Marc 16 17. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Ils chasseront les démons et ils parleront de nouvelles langues. mu ni xoolal lii mooy kéemaan yi nga xam ne ñoom ñooy topp ñi nga xamante ni ñoom ñooy gëm ci sama tur. dinañu dàq ay rab yu bon te dinañu wax ay làkk ay kalaama yu bees, dinañu def ay kéemaan. kon dafa am solo, c'est très important. Très important. Fortifie-toi dans le courage et il faut savoir les faveurs que nous avons et que nous héritons en Jésus-Christ. donc fortifie-toi vraiment dans le Seigneur par ses paroles et ses passages. En tant qu'enfant de Dieu, nous ne prions pas pour avoir la délivrance, la vie ou la protection, la nourriture ou les vêtements, et dans certaines choses et d'autres choses, car Dieu veut les donner à ses enfants. kon nit ki ay taalibe duñu ñaan yàlla ngir mu musal ñu, ngir mu aar ñu, ngir mu jox ñu lu ñu dundee, ngir mu jox ñu lu ñu sol, ndaxte loolu yëpp am nañ ko ak mbir yu bëre. ndaxte loolu yëpp baay bi yàlla daf koy def ngir ay doomam, ni naturellement ni ko sama papa doon defee te ni ma koy defee lay tey ji sama ay doom. dama leen di aar, dama leen di jox lu ñu dund, dama leen di toppatoo, damay xool seen wér gu yaram, dama leen di wutal yére yu ñu sol, su ma gisee lu baax lu bees lu rafet si ñoom dama leen koy jëndal. donc loolu la baay di def naturellement. C'est vrai qu'il y a certaines choses auxquelles le Père, donc am na ay mbir yoo xamante ni yàlla waxuñu ci dara. donc loolu moo tax yenn mbir yoo xamante ni suñu ay bëgg-bëgg la. am na fu ñuy toll, y a des moments où il y a des choses où dans la vie l'enfant ne les demande pas à son père, mais à un certain âge où il commence à sentir ses besoins, maintenant c'est là où il va vers son père pour lui demander ces choses, demander ses faveurs. Et cela est pareil pour nous. À un certain âge, à un certain moment, nous devons venir devant Dieu maintenant, lui demander ce que nous voulons. Et ce que nous voulons, si nous connaissons notre Père, ça doit être conforme avec sa volonté. Donc c'est important aussi quand le moment vient de prier, de nous
discuter, d'être dans la présence de notre Père, de connaître, de chercher d'abord à connaître sa volonté. Et si nous cherchons sa volonté, si nous connaissons sa volonté, nos prières et nos demandes seront en conformité avec sa volonté. Nous n'allons jamais demander quelque chose qui n'est pas selon sa volonté. Nous ne demanderons jamais des choses que lui, il ne veut pas et il ne veut pas pour nous. Kon duñu ñaan mukk fekk am nañu jot ak Yàlla xam nañ ko niki Yàlla duñu xam coobareem duñu dem di ko ñaan mukk loo xamante ne dëppoowut ak coobareem kon lépp luñ koy ñaan dafay dëppoo ak li nga xamante ne moom la bëgg ce qu'il veut pour nous. Donc par ces passages, je vous encourage, je vous exhorte à vous fortifier et à prendre courage dans le Seigneur et de savoir que les faveurs, nous en avons en Jésus-Christ. Nous avons une bénédiction, nous avons le salut, nous aurons les persécutions comme il le dit dans ces siècles, dans ces jours-ci, dans cette vie que nous sommes en train de vivre, mais aussi nous aurons la vie éternelle dans les siècles à venir. Et ça, c'est le plus important, la vie éternelle. Que servirait-il à l'homme, à l'être humain, d'avoir tous les biens du monde s'il perd son âme, s'il va en enfer? Donc nous avons l'éternité dans la présence de Dieu. Fortifie-toi et prends courage. Alors, après avoir regardé ces enseignements, ces vidéos, ces exhortations, nous vous encourageons à aimer, à partager avec vos bien-aimés dans le Seigneur qui n'ont pas encore grandi dans le Seigneur, où qu'ils soient, vous pouvez partager avec eux. Ce qui concerne vos questions, vous pouvez nous poser vos questions sur WhatsApp. Si vous voulez aussi, vous pouvez les poser sur commentaires et on va essayer de répondre à vos différentes questions. Et si vous avez un sujet qui vous tient à cœur, que vous voulez que nous développons, que j'apporte des réponses bibliques selon ces sujets-là aussi, vous pouvez me contacter en privé, me donner ces sujets et je vais prendre le temps d'étudier ce que la Bible dit sur ces différents sujets et apporter une réponse si vous le voulez directement. Mais si c'est un sujet très important qui peut édifier, encourager d'autres personnes aussi, nous allons en faire d'autres émissions et les partager pour que tout le monde puisse bénéficier de cela. Merci beaucoup, que le Seigneur vous bénisse.